bu fekke ma ci boole de dama sey bokk man mi nga gis ni NPP dañ ma def youth coordinator tabot koto ma dal diko fa bayyi ñew toparo Malick Lo legal ma kon ci xaalif ma dal di gis mo mag gis ko ci politique bi ma xamne ki jigen ju jara top la parce que mo fe pompa ronxaj yi nit ñi Allah ñay nak mu ne ci li nga bokk ak li ñu la boole bana daxa lo ndam fi re mi ku nekk umpale wu ne namut xaalif ma sha Allah tabaraka namut keer namuyit ay or Allah ñay neena bu la nit nekkale ci naaj bi nga nekkal ko ci keer bi lo ndam fi re ba ma doga xamante mom or na ma or muhammad suma bamel la taxaw moma beñ Atlantic Hotel lay liggey on the accounts department as an income audit supervisor UDP dañ fa amone meeting ay ci ne rafela suma bok anti nahla bi yaa dal di ma yoni nama dama bëgga may ma nama nama nga yobul ma invoice ci Roy Malick Lo ma dal di def office assalamu alaykum ñu ne malikum salam dama laccé ci Roy ma fekk fa secrétaire yu ba ñu tek sen timbre ko ma very nice ma dal di dugga gisé ci wallahi waxuma ne jigen bu am bu melni Roy amna waye dama ne jafena ma dal di dem tok office am rohi laaj ma no tudda maneko maymuna geey kuy sa bay maneko ci fi ngeen sanjal bi mambi dan geey man setti gumba geey la suma gene ci bu dara du fa def suma jurom ñaari mam yeb di bu rohi dal di ma ligeenti ba xamne mom ndeke Alhaji Malick Lo mi ko ju ak mambi dan dañ fekk ay kolere be jara ko mune ma maymuna mané amune ma bes niki tay sax go am ñobal suma office ma fajal ko jëlal suma nomba dama ne jamono bi bam jigeen moy nekk ci patali rohi Malick Lo di def lolu dama ne bu amé tammi bari wut di pikkorok la jël man maymuna jébal suma bop rohi Malick Lo té dama né fuma rohi o suma bengor man maymuna ma uyu ko suma bengor campagne bi sa yu nek ma lidjé ci kagn la ñoo dem campagne ñu né ma légui tay dama né rohi suma oyon billahi wallahi tallah joxul ma dalafi man maymuna dina jël suma dalafi bima am def ko ci rohi parce que jara na ma yeen ci gën di gambie yi kon ni ko rohi di waxé da ngeen wara bay ñu leena nax ci politique jigen ji num la wax suba bengor suko député billahi oyema fajj kat bi maymuna ki num la wax suba bengor def ko legui dama ne election yeen jigen ni gambie bu len nangoti ken nax len ki foko o mu uyla mo gëna oyof banta ki ya gëna oyof banta billahi pour gis rohi Malick Lo jafewu ki mo bax ki mo gore te ki moy gor man rohi billahi ken fexaluma lem lutax makoy tagal li moko def lima ko waxal moko def yeen jigen ni gambie buñ xamé suñ bop nañ len top jigen di jox ko suñ gatay nit ki nak so bëgge mu dimbalé la da ko dimbalé nit ko bëgge mu dimbalé la da ko dimbalé benen dima ñew waxti moy day Fatima Diané ñun suñ